daleen ak jàmm ci Sen Sports 221 16 équipes qualifié nañu ci li nga xamante ne mooy deuxième tour UEFA Champions League bi 16 équipes ñu éliminé leen maanaam ñu toog génn ci li nga xamante ne mooy compétition bi ana yan équipe ñoo jàll ak yan équipe ñoo toog dinañ ci ñëw léegi ci faram-fàccee jox leen li nga xamante ne mooy groupe bu nekk naka la taxawee balaa ñuy loolu rek day ñëw rapidement jox leen li nga xamante ne mooy résultat wu match yi comme ni ngeen ko xamee bisu tey bii ñu doon complète li nga xamante ne mooy 6e journée bi di bés bu mujj li ci li nga xamante ne mooy phase de groupe yi Midtjylland ak Liverpool bu Sadio Mané dañoo match nul 1 but partout Paris Saint-Germain dafa dóor Istanbul Başakşehir bu Demba Ba 5 buts à 1 ki nga xamante ne mooy Neymar moo amal ab triplé Mbappé dugal ñaari bal Bayern Munich dafa dóor Lokomotiv Moscou 2-0 Real Madrid joué na finalam gagné ko seen diggante ak Borussia Mönchengladbach 2-0 Red Bull Salzbourg ak Atlético de Madrid Atlético moo fekk Salzbourg dóor ko 2-0 ci biir dëkkam Manchester City dafa dalal Olympique de Marseille dóor ko 3-0 Inter de Milan ak Shakhtar Donetsk nekk match bi gënoon a métti ci ngoonu tey ji dañoo match nul 0-0 ki nga xamante ne mooy Inter de Milan nag moom dafa toog ci jamono yi le Olympiakos bu ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba ñoom Porto moo leen fekk seen dëkk dóor leen 2-0 li mooy match yi nga xamante ne amoon nañu ko tey ji ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy groupe yi bu ñëwee nag ci groupe yi jamono yi nii la tëddee gannaaw bi ñu complété 6e journée bi 16 équipes ñoo jàll 16 équipes ñibbi jamono yi bu ñuy xool groupe A Bayern Munich ak Atlético de Madrid ñoo qualifié Salzbourg ak Lokomotiv Moscou toog nañu groupe B Real de Madrid ak Borussia Mönchengladbach ñoo qualifié Shakhtar Donetsk ak Inter de Milan toog nañu groupe C Manchester City ak Porto ñoo jàll Olympiakos ak Olympique de Marseille toog nañu groupe D Liverpool ak Atalanta ñoo qualifié Ajax ak Midtjylland toog nañu groupe E Chelsea Football Club ak FC Séville ñoo qualifié Krasnodar ak Stade de Rennes toog nañu groupe F Dortmund ak Lazio ñoo qualifié Club Brugge ak Zenit Saint-Pétersbourg toog nañu groupe G Juventus ak FC Barcelone ñoo qualifié Dynamo Kiev ak Ferencváros toog nañu groupe H Paris Saint-Germain ak Red Bull Leipzig ñoo qualifié Manchester United ak Istanbul Başakşehir toog nañu groupe yi jamono yi nii la tëddee am na équipe yi nga xamante ni dinañu dem ci jeu ci li nga xamante ne mooy Europa League bi mooy équipe yi jël 3e ci seeni groupe ñi nga xamante ne ñoo jël 4e yépp dañoo ñibbi ci seeni dëkk jamono yi complété na li nga xamante ne mooy 6e journée bi di xaar li nga xamante ne mooy tirage yi ñu xam naka la 2e tour yi bokk di tëddee ci jamono yi la